bu seen bi di Xel Mi Sall TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar te di leen jaajëfal ñëw ci actualité li gën a fës ci wàllu làmb ak la ci aju muy combat bu mag bi nga xam ne moo lañ jóge démb ci arène nationale mu nekkoon combat bu bari woon coow bari woon tension lool avant muy ñëw muy diggante Ama Baldé ak Franc mu nekkoon nag combat boo xam ni bari woon na ay coow waaye nag niñ ko waxee saa su ne làmb ak coow ñoo ànd. lu mel ni rek xas-xasuloon nañu jaayee na ci signature yi ba xeex sax amoon ca diggante ñoom ñaar ñi di adversaire di diggante Ama ak Franc mu nekkoon nag coow lu bare grand place yi yenn marabu yi comme niñ koy defee rek nga xam ni bu combat ñëwee ku nekk da nga cay wax waaye liñ cay wax nag mooy mara yu bari yóbbu nañ leen VAR ndax souvent mara yi moom sama benn waay lu koy wax da nga leen di seeti waaye ñu ci bari dañuy analyse nee na loolu la ñuy wax waaye nag ñu ñëw ci combat bi ci ëllëgu Ama Baldé ak li ci kanamam nga xam ne nag am na adversaire bu mu dese muy Reug Reug kon Ama te dañ ko dégg bi combat bi jeexee démb loolu nag mbir yàgg na ko wax mu ni bana Ama nag dañ lay wax ci courage ndaxte làmb wala sport ñu koy waxee saa su ne nii la dangay làmb tey nga daj bu subaa nga ñàkk sport moom noonu la demee waaye nag ku ne xam na ni Franc mi ngi ci dynamique de victoire yoo xam ni neexul tey fi mu ne ndaxte xale bi di Franc nañ ko bàyyiwaat xel làmb ji yaakaar naa ni dina bokk ci ñi koy téye ci loxoom te yaakaar naa ni gis ngeen performance yi mu def ci wàllum mbapat waaye gis ngeen ci arène bi mu ci duggee ba tey amul ci défaite daan ci ay gloire mel ni ñoom Bombardier ak ay moromam soq combat yu rëy yooyu jaar fi kon Franc fi mu ne te bokk na nag ñi ci ëpp adversaire moom mi di Franc tey adversaire yu bari ci kanam bu dégg ngeen ba ci Zarko moom nee na mu loolu rek la ba parcelle ci Zarko nee na bu Franc pare day ba rek moom kii di Balla Gaye 2 adversaire Franc la Tapha Tine adversaire am la ñoom Boy ñaatu ñoom ñëpp ay adversaire am la kon Franc fi mu ne bokk na ci mbër yi ëpp adversaire ci làmb ji ñu ñëw ci kaw Ama Baldé Ama di courage bul baax ndaxte bisu ñàkk du bisu am dañuy wax ne rek na nga defarwaat rek ca xam ni bi ngay daan ñoom Gris Bordeaux di daan say adversaire tamit noonu la demoon ka nga daan day metti ci moom bu ñu la daanee tamit noonu la bien vrai que nag démb Pikine dañu yan woon combat bi ndax sax xalaatuñu woon ni di leen ko ñàkk ndax dañ ko ñàkkoon ci contre Modou Lo démb nag ñu ñàkkaat ko xam naa nag loolu moo tax mu metti loolu waaye nag c'est la loi du sport moom nii la bu nga waxee saa su ne te nag gis nañ ci démb ay yoo xam ne tamit yooyu mën na ñàkk ndax Youssou Ndour chaque jour ni mu ko waxee woon ci wayam ba jongante fo ak ree la suñ la gañee fo ak ree la soo gañee fo ak ree la kon lépp rek ndam ni du génn Sénégal lañ ci baax xel loolu muy supporters yi nga xam ne des fois dañuy def yi ci bokkul bu defee kon Ama ci làmb nga bokk ba tey da nga ci am place kon waroo ba loolu nag mbër yàgg na ko wax xëy na supporters yi nekk sa ginnaaw yaakaar yi ñooy tax parce que tamit góor la vraiment mais ku ne xam na ni Ama tamit borom mi sañ-sañ la dëgg yàlla mu mel ne mi ngi noonu di wax ni tey ñu leen di xaar ci commentaire yi lan ngeen ñu digal kii di Ama waaye Franc tamit kan ngeen koy jox loolu ñu Franc kan ngeen koy jox ban adversaire ko defee mi ngi noonu di wax ni loolu la ñu indi loon ci analyse combat démb bi di wax ni mi ngi noonu bu leen fàtte abonné partager cloche notification bi ndax vidéo bu ñu def ngeen mën caa jot ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax